sur la Senati 44.com. En 2012 mu jiw nan lañ ko def ni ñu ko def ñaata yoon la parrainage bi pousse tëbal ay candidats kan moo contesté kan moo kaas lan moo tax ñu bàyyi ba ren ba 2024 ñu ne léegi candidats yëpp dañuy bëgg ñu bokk def élection yi inclusive élection yi inclusive fu mu am amul fenn Macky Sall taxaw mu ne conseil constitutionnel bi dañ leen corrompre c'est des corrompus nga xam ne mooy justice bi gën a kawe ci mooy kuréel instruction bi gën a kawe Sénégal justice mu ne ñoom c'est des corrompus mu ne ministre bi nga xam moom la tànn wóolu ko gëm ko c'est le corrupteur mooy candidat maanaam moom gën loolu institution yi ñoo fi nekk quoi premier ministre bi nga xam mooy candidat benn boo ko yaakaar moom c'est le corrupteur constitution bi nga xam moo ñu war a conseil constitutionnel bi nga xam moo ñu war a yóbbu ci élection yi teg affaire yi si yoon bu élection jotee moom moo war a wax ki nekk président et tout kooku ñoom c'est des corrompus président boobu moo ni moom moo jëmul ñun élection quoi donc kon képp ku gëm Macky Sall dina bàyyi pouvoir bi yaa ngi nax sa bopp kon taxaw temb rek ak fula ak fayda moo ci gën parce que même Babacar Seye dañuy wante dëgg président conseil constitutionnel dañ koo rey te teral processus électoral fi continuer Mamadou Diop dañ koo rey auto police fël ko suñu kanam boobu ñu ngoon foofu Obélix teral processus dafa eggali ko donc continuer musul taxaw léegi parce que Karim Wade Abdoulaye Wade bu Abdoulaye Wade nga xam Abdoulaye Wade moo jur ñu bon ñëpp moo jur Idrissa Seck moo jur Macky Sall moo jur Karim Wade politique bu yeggee fii Abdoulaye Wade Sénégal lu mu yàqoon Abdoulaye Wade moom dañuy moo yàq institution yi parce que PS ak loolu PS loolu mën a waxal peut-être ils étaient ñoom doyoon nañu waar liggéey bi mais administration xamoon nañ ko quoi amoon nañu rigueur ci administration organisée respecté ko politique bi di dugg ci administration yi léegi gendarmerie lay politique je suis désolé la gendarmerie est une institution qui fait de la politique je suis désolé la police est politique armée bi ne pas noppi en parlant de l'armée damay expliquer ma ne en 2012 mu jiw nan lañ ko def ni ñu ko def ñaata yoon la parrainage bi pousse tëbal ay candidats kan moo contesté kan moo kaas lan moo tax ñu bàyyi ba ren ba 2024 ñu ne léegi candidats yëpp dañuy bëgg ñu bokk def élection yi inclusive élection yi inclusive fu mu am amul fenn Macky Sall taxaw mu ne conseil constitutionnel bi dañ leen corrompre c'est des corrompus nga xam ne mooy justice bi gën a kawe ci mooy kuréel instruction bi gën a kawe Sénégal justice mu ne ñoom c'est des corrompus mu ne ministre bi nga xam moom la tànn wóolu ko gëm ko c'est le corrupteur mooy candidat maanaam moom gën loolu institution yi ñoo fi nekk quoi premier ministre bi nga xam mooy candidat benn boo ko yaakaar moom c'est le corrupteur constitution bi nga xam moo ñu war a conseil constitutionnel bi nga xam moo ñu war a yóbbu ci élection yi teg affaire yi si yoon bu élection jotee moom moo war a wax ki nekk président et tout kooku ñoom c'est des corrompus président boobu moo ni moom moo jëmul ñun élection quoi donc kon képp ku gëm Macky Sall dina bàyyi pouvoir bi yaa ngi nax sa bopp kon taxaw temb rek ak fula ak fayda moo ci gën parce que même Babacar Seye dañuy wante dëgg président conseil constitutionnel dañ koo rey te teral processus électoral fi continuer Mamadou Diop dañ koo rey auto police fël ko suñu kanam boobu ñu ngoon foofu Obélix teral processus dafa eggali ko donc continuer musul taxaw léegi parce que Karim Wade Abdoulaye Wade bu Abdoulaye Wade nga xam Abdoulaye Wade moo jur ñu bon ñëpp moo jur Idrissa Seck moo jur Macky Sall moo jur Karim Wade politique bu yeggee fii Abdoulaye Wade Sénégal lu mu yàqoon Abdoulaye Wade moom dañuy moo yàq institution yi parce que PS ak loolu PS loolu mën a waxal peut-être ils étaient ñoom doyoon nañu waar liggéey bi mais administration xamoon nañ ko quoi amoon nañu rigueur ci administration organisée respecté ko politique bi di dugg ci administration yi léegi gendarmerie lay politique je suis désolé la gendarmerie est une institution qui fait de la politique je suis désolé la police est politique armée bi ne pas noppi en parlant de l'armée damay expliquer ma ne la impôt dagg nañ ko dagg la TVA boo sa salaire ñu dagg ci lu la ñu dagg ko loolu la ñuy dajale mooy contribuable bi Macky Sall loolu ba muy tëdd laax ñu koy toggal dañ koy yàqal oto ba muy dawal essence bañ a nekk ñun ñoo koy fay loolu mooy contribuable kon c'est pas normal ñuy jàpp politique bi nga xam ñun ñëpp ñooy bokk di natt ay benn groupe de personnes kese di teggi natt boo xam ne ñeent rek koy teggi ñoom rek ñooy teggi loolu c'est pas normal loolu nag mooy indi à chaque fois fitna ci réew moo tax politique politicienne boobu noonu dafa war a dañ bokk na si li tax tey patriotes yi taxawaay bi nga xam ni ñun bi ñuy woote ci idéologie principe bu patriotisme xeex jubal dëgg bi soo ko doon indi boobu ñu bëri di wax nii tey topp ñoom Ousmane Sonko xamuñu ko woon sax boobu ñu ngi tax def ay live di wax ni discours bi ñu daan gëm di ko xeex mooy bii nii waa ji indi donc damay wax loolu rek pour wax ni donc gis nga politique bi nga xam ne dañuy xeex war fi jógee fi mu ñuy jëmee ñun ak li ñuy indi may wax nag Barthélémy Dias ne ko ñun li su dëgg dañ koy wax ni ko qu'il se débrouille dem mu seetal suñu deru frère parce que xam ne deful dara mu bàyyi ko mu génn kaso bi quoi kenn taalul këram fa lay jaamu taal këram ku dëkk ci cité bi nga xam ko mu xam ne ngeen xam ne nga xam yaay muy ñëw taal sa kër am ay garde du corps ça rime pas quoi na ko wax ñeneen on le respecte man ba léegi dama respecte Barthélémy Dias malgré tout ce qui s'est passé ah man dama jàpp ne ci logique politique am la nekk ñoom waa Pastef ak ñoom Ousmane Sonko ñoo ko fekk si woon ñoo leen bàyyi wax ko ci li mu nekk la nekk rek ci loolu la nekk ba tey am na fu lay nekk si
donc man dama ko respecté parce que man maa bëgg ko gëm li mu gëm même su fekkee da ngay sàcc sax mais nga gëm ni yow sàcc nga défendre ni sàcc après bu ñu wérante yow ñoo xam ne yow sàcc nga quoi mais da nga gëm ni sa bopp moom dafa gëm ni politique boobu muy def wax na ko ne Ousmane Sonko Macky Sall moo ko créé en toute pièce Ousmane Sonko n'est pas un politicien loolu bokk na si tax ñun ñu topp Pastef topp idéologie Pastef loolu moo tax ñu topp parce que xam nañu c'est pas un politicien comme moo politicien bi nga xam moo fi nekk yàq Sénégal depuis 1960 ba jot yàlla tey jii donc baat message boobu la ko di wax si maman Amy Dia maman Amy Dia yaay la tëj nañ ko 2 ans ñaari atu yàlla lañ ko tëj lan lañ ko tëjee wéer bu 50 000 lañ ko yónnee pour mu envoyé ko benn boy patriote ñu jiñ ko financement terrorisme loolu lañ ko tëjee ñaari at ba mu dem ba dafa jabet ci kaso bi jabet fekk ko si kaso bi mu dem ba am hypoglycémie instant yi mi ngi ci hôpital yi tëdd si mi ngi pavillon spécial tëdd ñu wax pour nguuru Macky Sall mais lan la enfin lan la qu'est-ce que lii lan la nii bu fekkee dafa am leneen lu si nekk loo xam ni peut-être parce que lii mënul nekk rek abus de pouvoir kese waaw moo tax ma nekk si prison bi les gens me disent non kay dafa metti may leen non man gàcce la si man sax man may génn kaso bi man ma amusé nekk si kaso bi gàcce la ci man may génn kaso bi ñun ñu gis ay Ousmane Sarr nekk si kaso bi Bayna nekk si kaso bi ay tant d'autres ñu bari nekk si kaso bi te dara warul ko lu dul parce que benn nit moo bëgg nekk abus de pouvoir di utiliser justice di agrippé wu ci pouvoir bi di pétiner askanam di leen tëj di dóor am ay géwélam yu taxaw naan ko président day rey di tëj rayal di tëj buy wote jàll bu ñu wax ko naan ko day rey leen tëj mooy rey di tëj donc loolu te réew mi ñëpp gis nañ fi am na ay kilifa diine yu fi nekk am ay kilifa aada yu fi nekk amu ci kenn ku jël responsabilité taxaw ne ko soo aji arrête parce que réew am na fu muy toll kilifa dañu war a jël seen responsabilité waaw loolu laa bëgg wax si détenu politique ba ñëw si dialogue bi dialogue en réalité dialogue lan gàttal pour ñi nga xam ne duñu mën a comprendre parce que fi xam nga Sénégalais yi soxo bi politiciens yi nax nit ñi bu ñu bëggee ne ay ndëgg si làkki tubaab yu gars yi comprendre te tànkal ñëpp wax ju bari dialogue mooy ñoo xam ne dañoo jubóowul ci ay gis-gis ñi ñuy doxal ñu fexe nañu daje pour am consensus ci ay mbir ku nekk bàyyi dara sa jër jox keneen li ci des ñu ànd mën a doxal dialogue échec la état bu wootee dialogue mooy dafa échec parce que état ay constitution ay textes ñoo ko tënk loolu mooy état mooy yow mooy man après état dafa am gouvernement ñiy gouverner mooy ñun état bi ñi ñu tànn pour ñu gouverner ñooñu dafa am ay textes yu leen tënk muy constitution la mooy charte nday réew comme Sénégal suñu alxuraan constitution bi la sàgg nañ ba loolu dal constitution bi da am ay textes yu ko tënk bu ñu demee ba mënuñu topp textes yooyu mënuñ ci jubóo président respecté wu moo tax mu woote dialogue mais ñëpp gis nañu dialogue bi amoon bërki dem du dialogue tour de famille la te li tax mu am li tax ma ne tour de famille la mooy dialogue boo koy def da nga koy def ak ñi nga amal problème mais ñoo xam ne yéen amu leen problème réeróowu leen foofu dialogue amu fa ñi fa nekkoon ñëpp dañ fa nekkoon naaj jubóo nekk si jàmm amul fa église bi wax gis nañ à chaque fois même premier dialogue bi mu fekk si kaso bi dañuy gis ni diine bi lañu njëkk jiital mais d'abord les hommes religieux ñoo ñëw ñu def ñaan après ñu wax Sidi Diamel ñëwoon na fa Ahmed Khalifa Niass après ñu gis waa comment dirais-je église par protestant yi sax ñoo fa nekkoon yow bu njëkk ba protestant yi dañu fa def discours boo xam ni man ma koy wax et man je vais le dire man je suis musulman si non jamais laa diine islam laay xeexal mouvement nitu dëgg ñu dañuy xeexal diine l'islam moom lañ xam moom lañ gëm kii catholique la ci mouvement bi la bokk day xeexal diine christianisme parce que gëm nañ ne religion yi rek ñoo mën a jëriñ lu dul religion yi mënul jëriñ mais man dama gëm ni catholique yi dañoo raw Sénégalais yi fii jullit ci Sénégal yi parce que catholique ils ont réussi non seen doom yi ñu yor leen ci seen diine foo fekk école catholique am na église baa ngi ci wetam ñu jàngal seen doom catéchisme yar leen bàyyiwuñu seen doom yi ak tubaab yi ñun nag dañoo matul jullit ñu nekk buñ jullit ñoom ay catholique lañ mais ñun nekkuñu jullit intellectuellement moo gën ñëpp te kenn gënu ko te li mu jàngale ku ko topp doo réer mais ñun yaruñu suñu doom ci loolu ñun tubaab yi ñoo ñu yar ñun suñu doom yi dañu ko dugal école française di ko jàngal amul benn religion bi ñu koy jàng catholique yi seen doom fu muy jàngee ñu ngi koy jàngal seen diine xale bi maa ngi si diine loolu mooy feeñ ci à chaque fois bu président wootee nga gis ñun suñu kilifa yi toog foofu di représenté diine bi ni ñuy nekkee di maral président bi di taasoo ka naan ay ngelaw la ki def yu doye di yoo xamante ni gàccale ci diine bi Sénégal fii ci Sénégal fu mu toll ci religion ak fi diine bi toll négligence bu loolu nag dara war na ko parce que ñun dañoo sàggan ba réew mi di dox ci loo xamante ne diine bokk si catholique yi organisé wu ñoom fexe ba ñoom seen i doom diine bokk si seen biir ñun nag suñuy doom organisé wuñu ko jàngale ñu alxuraan ci école yi fexe ñu diine bi dugg ci institution yi diine bi mënu fexe ba dañu bëgg formel dañu bëgg diine bi formel dafa informel Sénégal diine dafay informel dañu bëgg mu formel loolu bokk na si combat yi ñuy xeex premier dialogue bi protestant yi dafa wax bu am solo def foofu kàddu yoon ci Yàlla Mouhamed laa dégg protestant yi man chaque fois bu ñuy wax catholique man si ñoom laay dégg yoon ci Yàlla Mouhamed ma xam man tar bi di ko jaam mu indi ma ci diine bi may jaam boobu laa parce que ñun on s'est pas organisé loolu mooy répercuté wu ba tey ba suñu nit yi bu jàkkaarloo président bi nga xamante ni day woyati xam nga lu ko neex lay def bu ñu nee constitution conseil constitutionnel naa si ñëw si kanam ñu ne ñu yee sage yoo xamante ni xamoo fu ñu fanaan ndax ci Wally Seck xamoo ndax dañu doon xabtalu parce que sage mooy ku sell
te seet la boobu man xam fan lañ ko teg ñun fan lañ lan mooy baromètre seen bi fan lañ ko nattee ba ni kii moom moo seet donc loolu laa bëggoon expliquer si dialogue bi may wax na ni dialogue ñi koy def mooy ñi nga xam ne ñoo réeroo ñi fa nekkoon ñëpp ñoom ñoo bokk gis-gis kon dialogue amul opposition bi nag dama ne dañu waroon dem si dialogue bi mais nu ñuy demee si dialogue bi dañu waroon exiger Macky Sall imposer ko forme de dialogue parce que Macky Sall n'est plus président du Sénégal il n'est plus légitime du moom mooy taxaw di tànn naan lañuy defee dialogue wala lañuy waxee Macky Sall n'est plus légitime su ma koy wax dama ni dañ naan Macky Sall nekk na président ñu ne le 2 avril lay mandat bi périmé quoi le mandat bi di jeex mais en réalité loolu day officiel rek mais boo xoolee officieusement Macky Sall bi campagne bi ibbee la nekkatul président normalement signature waratu am waratuñ jël benn décision au nom de l'État du Sénégal parce que amatul kilifa campagne bi léegi ñëpp instant yi Sénégal amul président parce que fii élection aada la fi boo xam ne démocratie dafa am doole dafa am ay alternance dañuy développé ñu dañoo mën a acquis démocratique yoo xam dañ ko dépassé woon bu yàgg am na yoo xam dépassé woon nañ ko fii date élection dafa figurer ci constitution au Sénégal le 25 février loolu du kenn mënu koo laal constitution loolu kenn mënu ko laal dafa intangible kenn du ko laal moom mu ñëw laal kon moom dafa ñëw jalgati loolu ak yeneen ak yeneen boo xam ne jalgati institution yi constitution yi lépp la yàq respecté wul dara léegi nag comme délinquant la nekk du président maa ngi moo yem bu dialogue di am dañ koy imposer forme de dialogue bi ne ko kaay toog ci public bi fi ñuy taxaw bu ñuy dialogue ñuy taxaw ñuy wax ñuy ñëw gan yi fi ñuy taxaw foofu mooy taxaw wax ñu dem si église bi ñu invité ñu yónnee ñu benn membre ñu dem si bois sacré bi ñu yónnee ñu benn membre ñu dem si Sëñ Mountakha ñu yónnee ñu benn membre Tivaouane même chose Touba même chose Medina Baye même chose ñu dem ci bois sacré ñoom ñëpp ñooy toog ci table bi énuméré point yi ñu war a dialogue mais lépp lii dañuy waxal Sénégal ñu waxtaan ci bu jubóo ñoom bu ñu waxee ñooñu di noté Macky Sall ñëw di noté Macky Sall ñëw toog ñooñu di noté donc loolu pour man dañu bàyyi Macky Sall ak xew bi lu la sànq ma ni dañ ko bàyyi ak xew mi ngénte bi Macky Sall dañ ko bàyyi ak xew mi yàq na laax yi li fi desoon jox na ko ay ganam xañamal cere gi yàq soow mi añ bi ñëw mu jël ko añ bi matul reer bi des mu ñuy woo pour ñu ñëw toppatoo reer bi ñu comme ne dañ ne ko añ bi baaxul ren ndékk li baaxul laax bi baaxul léegi moom ñun ñu bañ ne demuñu te ñi ngi bàyyi Macky Sall temps bi di ko bàyyi ak dëkk bi fi mu jëmoon bi mooy fi Alassane Ouattara dem ak Côte d'Ivoire ñëpp dem ba gerte ko bàyyi ko réew mi mu toog loolu la bëgg man gëmuma bokkuma si ñi gëm ni Macky Sall dëkkite pouvoir bi nii rek ñi toog noonu mu quitté ko man gëmuma loolu man gëmuma loolu ndax le pouvoir rend fou le fou ne rend pas le pouvoir te waaye boo xoolee li muy wax nga xam ki xel mi dem na bu yàgg xel mi nekkatu fi parce que taxaw di tëkku sa askan naan ay man naan décret bi man décret mooy jàpp datu élection man maa koy signé Macky Sall ñu toog ñooñu di noté donc loolu pour man dañu bàyyi Macky Sall ak xew bi lu la sànq ma ni dañ ko bàyyi ak xew mi ngénte bi Macky Sall dañ ko bàyyi ak xew mi yàq na laax yi li fi desoon jox na ko ay ganam xañamal cere gi yàq soow mi añ bi ñëw mu jël ko añ bi matul reer bi des mu ñuy woo pour ñu ñëw toppatoo reer bi ñu comme ne dañ ne ko añ bi baaxul ren ndékk li baaxul laax bi baaxul léegi moom ñun ñu bañ ne demuñu te ñi ngi bàyyi Macky Sall temps bi di ko bàyyi ak dëkk bi fi mu jëmoon bi mooy fi Alassane Ouattara dem ak Côte d'Ivoire ñëpp dem ba gerte ko bàyyi ko réew mi mu toog loolu la bëgg man gëmuma bokkuma si ñi gëm ni Macky Sall dëkkite pouvoir bi nii rek ñi toog noonu mu quitté ko man gëmuma loolu man gëmuma loolu ndax le pouvoir rend fou le fou ne rend pas le pouvoir te waaye boo xoolee li muy wax nga xam ki xel mi dem na bu yàgg xel mi nekkatu fi parce que taxaw di tëkku sa askan naan ay man naan décret bi man décret mooy jàpp datu élection man maa koy signé te su ma neexoon du ma woo kenn dama koy signé après ku mu neex par force di ngeen dem ci c'est-à-dire am na wax yoo xamante ni njiitu réew fu ko wax da nga xam ni kii àndatul ak xelam fàtte ni moom nekkatul président fàtte ni président la woon rek loolu jeex na nguur gi muy perte pouvoir moo graw moo yóbbu xel mi dafa yóbbu xel mi carrément Macky Sall bu dee fu ñu déglu fu dafa dem carrément wérutu léegi nag pour ñu dimbali ko ñun le peuple sénégalais parce que Sénégal réew lañ ko jox réew lu caaxaan il faut ñu dem ci yi muy woote indiwaat ko à la raison dénoncé ko wax ko lu muy dégg man tey dialogue bi su ma invité damay dem wax Macky Sall lu muy dégg te xam naa ne malheureusement su ma demoon sax dañu ma bàyyi ba dugg mais su ma demoon ba dugg si biir Macky Sall naa ko loxo su ma paree day jël ay bagage bi génn par exemple parce que ñun moom xam ne ni 50 ans su ko joxoon duñu ànd ak 70 ans bu ko nekk mën nañu ko tëdd prison jaral nañu ba faatu fekk ñu si mais duñu ànd ak Macky Sall ndax dafa weggul diine bi fonkul diine yi dafa demoon Charlie Hebdo war jullit yi 95% des musulmans yónni Sidi Kaba mu dem di julli mur de lamentation ci juif yi julli juif ci diplomatie Sénégal ak tant d'autres yu bari bari mu def jàpp ay sëriñu daara di dóor bëgg tëj daara yi def na fi ay mbir yu dul jeex yoo xam Macky Sall da ko def ci xeex diine parce que dafa recevoir jàpp imam Ndaw tëj ci kaso bi parce que tëj ay jullit yu bari ñoom joxaane ñu bari ñii si kaso ba léegi nii juste parce qu'ils sont des musulmans ba léegi ñii si kaso bi nii te Sénégal yi xamuñ ko léegi nag yàlla bu bëggee changer une chose fi mu koy jaaree la
parce que bu lii amuloon du ñu xam ni parce que man kaso bi bu ma fi duggee man kaso 2013 laa dugg kaso laa njëkk dugg kaso 2013 ba léegi maa ngi jooy di wax condition carcérale après léegi gis naa 2024 ñëpp di ci wax parce que yàlla moo ko namee nag parce que léegi nit ñi ñu ngi commencé di leen tooñ bi dem na ba dugg ci kër yi jaaykatu soow yi jaaykatu table yi Sénégal bu nekk mi ngi gis boppam ci problème bi am Sénégal alhamdulilah xeex la bu réussir bu njëkk dañ doon dégg jàpp nañ Karim après ngeen dégg jàpp nañ Guy Marius Sagna jàpp nañ Jumet Sagna jàpp nañ Karim léegi nga dégg jàpp nañ Pape Laye Touré jékki-jékki dégg na ngeen dem ba dégg léegi jàpp nañ ñëpp jàpp nañ Khalifa 12 ans jàpp nañ maire bi nekkoon fii jàpp nañ Amidia loolu réussir la au fait ci combat bébé bu am 7 mois yee jàpp ay voilà merci beaucoup donc kon jàpp nañ ba jàpp bébé bu am 7 mois ndax dañ jàpp yaay ñu mu dugg ci kaso bi naam donc c'est-à-dire juste pour expliquer rek parce que combat moo toll foofu loolu benn parenthèse rek mu bëggoon def si dialogue bi dugaale si un peu si kii donc alors damay revenir ci man nañ ma arrêté Bayna Gueye arrêté Thierno Sall arrêté Ousmane Sarr arrêté Mansour Soura alors ñoom ñëpp ñu ngi si kaso bi boo seetee bi ñuy jàppee ñun dañ ma jàpp man après 3 mois 2 mois ñu jàpp Ousmane Sarr mais Thierno Sall dafa ñëw di ut permis de visite tribunal pour ñëw rendre ma visite mu jógee ci juge d'instruction bi mu defal ko permis de visite mu génn ñu topp ko jàpp ci loolu lañ ko defee rek ba léegi ñu ci kaso Ousmane Sarr fii lañ ko fekk si siège bi mu dem di jëndi reer fekk police fii lañ si biir lañ toog di ko xaar mu waaj dem di jël reer ñu jàpp Bayna Gueye fa dañ koy taxaw wala ma ñëw si Amidia tamit Bayna Gueye damay expliqué ma ni man Sénégal ñëpp xam nañ ni man Barthélémy Dias homme politique boo xam ne dama ko respecté la te à chaque fois dama ko xam ni moom il est pur en politique dama ko wax ma ni quoi qu'on puisse dire Barthélémy Dias waaye waxu démb woo waxi tey politique politicienne la gëm école du parti la jaar mais nag moom politique boobu da koy dëggal ku ñëw fekk ko yaa ko ci fekk si kuy dem fa koy bàyyi ci loolu la nekk dafa fidèle ci Khalifa Sall mosu ko foowee dafa fidèle ci politique bi nga xamante moom la jàng si bàyyam jàng ko ci politique boobu moom la xam moo fi nekkoon ñun ñu jug pour jëlee ko fi mais nag moom au moins nekk na koo xam ne baax lu ko nit mën a waxal am na franc parler quoi Barthélémy Dias am na loolu kenn mënu ko dindi kenn mënul def Barthélémy Dias amul franc parler mais man lan laa mënul concevoir mais tooñ politique bi tax ñun ñu bëgg mu jógee fi mooy tooñ bi nga xam moo nekk si politique bi ak ñeme yàlla bi parce que un franc parler taxul a baax taxul terewul a ñeme yàlla parce que man mënu ma comprendre Bayna Gueye nekk membre mouvement Nittu Dëgg nekk suñu frère dëkk amitié Barthélémy Dias xam ko ñu bokk koñ mu xam ko bu baax a baax parce que bokku ñooy principe Bayna Gueye moom il est plutôt patriote la gën a patriote la gën a jege yàgg xëccoog moom ci foofu ci maire bi mu ñëw taxaw Bayna am ay ganam ñu toog ci place publique bi jardin bi timis jot Bayna dugg ci jaax ñi di julli ñi mu àndaloon génn di leen laajte ñu ne ko garde du corps Barth ñoo leen jël si fii nee nañ dañoo bëggoon taal kër Barthélémy Dias mu dem buntu kër Barthélémy Dias ñu jàpp fekk foofu di leen dóor ne ñoom dañoo bëggoon taal kër ñu ne fekk ci jardin public bi ne dañoo bëggoon taal kër Barth ba pare Barth dëgg ci tànkam te Barthélémy Dias moom ci boppam xam na ni loolu c'est pas vrai c'est archi faux parce que ñun Nittu Dëgg waxuma sax kii Bayna mais ñun Nittu Dëgg ñu ñoo ànd ak koy tooñ ñun diine la ñuy xeexal diine kenn mënu xeexal nekk si diine di xeexal diine ba pare nga ne da ngay tooñ wala ngay taal wala ngay yàq ñun digaluñu kenn mu tooñ digaluñu kenn mu taal digaluñu kenn mu yàq rawatina nag Barth xam na Bayna bu baax xam papay Bayna xam yaay Bayna ñu yàgg ànd di xeex nekk ci Nittu Dëgg bi Bayna nekk nit ku positif am ngëm-ngëm am principe am diine la preuve ci jàkk ji la dugg di julli moo tax kenn jàppale ko ñu génne moom moo dem kër buntu Barth fekk ñu jàpp ko may léegi ñu bëgg xam papay Bayna dafa dem ba si Barthélémy Dias di wax ak moom Barth ne ko on fait de la politique politique nag politique boobu nga xam ne mooy politique ñoom dañ koy yàq mais politique étymologiquement baatu politique c'est l'art de bien faire l'art de gérer la cité pour ñun ñëpp li ñuy natt muy contribuable bi nga xam ñoo ko bokk ku nekk di joxe boo jëlee cigarette dagg nañ la. Sur la Senati 44.com